adilla yi moom du jeex dafa bari goo xam ne ba léegi maa ngi tegaat ci sa kanam rek fa zuuruha waa ji mi ngi bëgg débat bi jeex waaye débat bi waru la mën a jeex te yow tontuwoo ci baatu fa zuuruha lu muy tekki. gis nga Xalifa Mbub Ibnu Hajar am na droit buy taxriij même bu xadis bi nekkoon xadis mawdu su fekkee am na benn raaya bu ñu mutaabaa dana ne taabaahu fulaan loolu du problème di loolu du problème mais yow andi sa xalal ma ne Ibnu Hajar dafa wéral xadis bi te yow loolu mënoo ko kon problème loolu ci siyaaga la ci siyaagatu naqd la maam booy naqd wala boog ci siyaagatu taxriij wala boog ci siyaaga inda diraasa la bëgg a wax booy siyaaga booy diraasa xadis maam boo ko taxriijee ba pare boo koy diraasa ci booy siyaaga boo gisee ay mutaabi'un donc war a andi loolu mooy yoon mais est-ce que loolu dafa war a ne xulaasatu Ibnu Hajar moom mooy ne dafa wéral xadis bi abadan bal dama ne Ibnu Hajar ñoom ñoo ñu jàngal xawaid yooyu maam règle yooyu noonu ñoom ñoo ñu ko jàngal mooy ana kan la xadisam di yéeg di am doole ci beneen xadis ak ko xadisam dul yéeg loolu ulama yëpp ko tansis. beneen bi ci des mooy bu Bilal bi mu doon wax as-Subki moo tuxal ci shifaa'u siqaam mu wax ne rawayna lika bi isnaadi jayyidin qissa Bilal boobu nga xam ne dafa jóge Shaam ñëw ci xabru yonent bi loolu Subki nee na rawayna zalika bi isnaadin jayyidin xam nga léegi ngeen comprendre li ma leen waxoon ci gaañi ne ñoom lu leen arrangé wul rek ñu wutal ko sikk parce que arrangé wu leen waaye xam nga waa ji wax na ba bàyyi mais nettali waalewul li Subki wax ne rawayna zalika bi isnaadin jayyidin nettali waalewu ko parce que ñoom ak yàq da leen a gënal ak defar bu fekkee ñoom daal kuy jam maanaam bu kii jamee kii dëggal ka jam la ñuy àndal parce que ñoom dañu leen a bind ci banub weddi tiinatu nukuraan lañ leen binde su ko defee mu ne wala xaajata ila nazar fi l isnaadayni alladayni rawahu ibnu asakir bihima mu ne jërul ñuy xool ci ñaari sanad yi nga xam ne ibnu asakir moo ko soloo parce que ñaari sanad yooya lay jam mu ne wa in kaana rijaluhuma maarufina mashhurina mu ne wa zakarahu as-Samhudi fi wafaa'il wafa mu ne wa qaala sanaduhu jayyidun loolu la as-Samhudi wax lan la ash-Shawkani wax ci naylul awtaar dafa wax ne wa qad ruwiyat ziyaaratuhu sallallahu alayhi wa sallam an jamaatin min as-sahabati minhum Bilal mu ne soloo nañ ci am mbooloo ci sahaaba yi ñoo xam ne ziyaara nañ yonente bi mu ne bokk na ca ku ñuy wax Bilal nee na loolu mi ngi ci Ibnu Asakir bi sanadin jayyidin loolu la Shawkani wax bi sanadin jayyidin loolu la Shawkani wax kon Shawkani wax na lu leer waa ji fi naan bu Bilal bi daif la fii kii la fii mooy li ma leen wax ne bu ngeen di topp wahabi yu ne ci seen lu neen ñu ne daif la mooy yow xadis boo indi ñu ne la boobu daif la fekk waxuñu dëgg xadis bi daf leen a arrangé wu. maa ngi wax ci fa zuuruha mu lànk bañ cee wax te baatu fa zuuruha moo mayee ndigal ci ziyaara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi yow. sanad bi Shawkaani wax na jayyid la xanaa kon dafa bëgg a wax ne Shawkaani li mu wax du noonu ah Samhudi wax ne sanad bi jayyid la ah Qaadi Iyaad wax ne as-Subki wax ne sanad bi jayyid la moom mu bëgg faa bàyyi sanad yooyu dem ca yeneen kii naan fii Souleymane yu kenn xamul loolu ay waxi caaxaan la rek sëñ bi kon ñun comprendre nañ wahabi yu ne yi ni ñuy def mooy lu leen arrangé wul ñu ne daif la. lu leen arrangé même bu dee daif la sax ñu ne saxiix la système boobu comprendre nañ ko beneen bi ci des lim la naan jarxu fii mooy du bépp raawi boo xam ne jam nañ la rek dañ laa war a wàcc du bépp raawi boo xam ne jam nañ la dañ laa war a ndax ñii dañ lay jam ñii di la taadil ndax Shahr ibn Hawshab boobu nga lim sa gaañooñu nga xam kenn xamu leen nga ne xanaa muslim lañ ci xam bu baax ñu ne jam nañ Shahr ibn Hawshab ñooñu yëpp Bukhari moo leen ëpp waat Bukhari tawsiix na ko ndax dañuy weñ loxo Bukhari yi ne ko yaay bàyyi sa position pour nga fekk si ci ñi nga xam ne dañoo jamñee loolu l'islam doxewul noonu kon loolu mu dugg sa boppee tim farata la léegi ñëwal ci baatu fa zuuru waawaay. allo Khalifa yaa ngi talbis de li nga wax lu wér la imaamul Bukhari nee na mi ngi taswid taarixul kabir inda qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam hada kalaam saxiix. mais li nga xanaa xamoo imaamul Buxaari yi mi ngi jëkk a génn ànd ak yaayam dem aji Makka yaa ngi dégg boobu xale la est-ce que moom bi muy ñëwee Makka bi mu ñëwee Makka aj si ñëw Madina bi mu ñëwee Madina toog ci yoonam boobee noonu est-ce que dafa ñëwoon uniquement ngir ziyaara ji bàmmeel bi yow loolu mooy li nga mënul saxal yow abadan kooku mënoo ko amal dalil mais ñun weddi wuñ ne tey nit ki mën na umra ji
wala mu ziyaare ji jàkka yan sans mais demaale ziyaare ji bàmmeel bi loolu du débat bi aslan loolu du débat bi waaw man. waaw sëñ bi xaw ma Abu Souleymane la damaa yaakaar sa bopp bi xataxa ci nekk Ibnu Hajar bu doon bi muy wax loolu daf koo gëmul kon daf koy indi comme kuy def naqdu su paree mu nafiyu ko dàq ko indi xalaatam mais Ibnu Hajar loolii la saxal dafa nettali pour saxal Ibnu Hajar dafa nettali pour saxal lan moo lay xamal ne Ibnu Hajar dafa nettali pour saxal Ibnu Hajar mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne takk ab tukki pour ziyaara yonent bi dagan na ci Ibnu Hajar ci ñooñu la bokk mais affaire bi daa yëmul ci Ibnu Hajar kese dafa yëmul ci Ibnu Hajar kese même Zahabi ci boppam dafa tasxiix ahadis yooyu bi majmuuci turuqiha même Zahabi ci boppam dafa def loolu alxaafis az-Zahabi naka noonu Qaadi Iyaad daf koo wéral alxafaaji daf koo wéral yow ñi ko wérul dañ dul benn du ñaar ñi nangu wér gi dañ dul benn di ñaar nga nekk fi naan gis ngeen yéen ñi leen di jàngal dañ leen a tardeel dañ leen nekk fi naan chaaz fii kii fi ay waxi naxa saxan dang lañ leen di waxloo ngeen nopp nekk ca ba tardé parce que yaa ngi xëccoog imam Zahabi fi mu toll nii te du yàgg ba nga am dëgg yaa ngi xëccoog Ibnu Hajar ci masala bi du yàgg ba nga am dëgg yaa ngi xëccoog Sanaani moom itam du yàgg ba nga am ci dëgg yaa ngi xëccoog Qaadi Iyaad du yàgg ba nga am ci dëgg yaa ngi xëccoog Almalaali Alqaari du yàgg ba nga am ci dëgg yaa ngi xëccoog Alxafaaji du yàgg ba nga am ci dëgg yaa ngi xëccoog nu ñu koy waxeeti al aimmatul arbaa du yàgg ba nga am ci dëgg ndax ñoom waxuma la nekk fa sax naan kii la dañoo boole majmuu turuq ñu tasxiix hadis yi wax ne lu wér la ba noppi wëlbati ko di ko def ba téere fiq boo ubbi mu di la jàngal ci xaj ji ci mazhab bu mu mën a doon bu la neex boo ubbee da nga ca fekk ziyaaratu xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ca fekk loolu ñoom dañ cee dëppoo ñoo ñëpp yow yaak Ibnu Taymiya mënu leen a am dëgg ci kaw Malik Shafii Hanbal Abu Hanifa Zahabi Sanaani Subki Ibnu Sakan Qaadi Iyaad Xafaaji Ali Mala Alqaari ñoom ñëpp mënoo am dëgg ci seen kaw Ibnu Taymiya mi bañ ko ziyaare yonent bi même boo dëkkee Madina mënu la am dëgg ci kaw ñooñu affaire bi masala bi dafa leer nañ luñ ci werante amu ci beneen bi ñu def imam Malik mi nga waxoon ba léegi indi woon nasam yaa ne woon wallahi da ngay fen imam Malik mënoo indi benn nas boo xam ne imam Malik daf caa wax ne dafa araamal naa nit di tukki di ziyaara yonent bi loolu al mazahibul arbaa yëpp dañ cee dëppoo sëriñ bi yéen jàngu leen fiq fii ngeen nekk ñu di leen nax ngeen naan saxiix xasan daif mutawaatir dugg na fii génn na fii sëñ bi dañ leen a tardel ngeen tardé jàngu leen fiq xamu leen dara ci mazahib bi bokku leen ci al mazahibul arbaa yëpp dëppoo nañ ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nasu Malik bi nag ma koy indil xanaa balaa débat bee jeex yow naka nga mën a waxee ne imam Malik laaj naa la fi ñaari laaj yoo tontuwul nee nga fi yonent bi nee na maa leen tere woon ngeen tukki di ziyaara bàmmeel wax nga ko ci sa son yu njëkk yi te loolu du dëgg wax nga fi ne imam Malik day tere tukki pour ziyaara yonent bi loolu du dëgg nasu imam Malik boobu sax moo ma gën a ñor ndax bële moom xam naa da ngaa juum ba pare ñëkk ca mais nasu imam Malik moom da nga doon def talbis ma jàpp la il faut da nga ma indil nas bi wala bu indiwul nas bi yéen waa majmuwa bi bu débat bi jeexee wax leen ko moom mu matu ba jur nas bi fii wala kenn ci wahabi yu ne indi benn nas boo xam ne imam Malik moo wax ne damay tere ku ziyaara ji tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ko imam Malik waxe indi leen téere bi indi leen jumla bi sëriñ bi laaj naa laaj yu bari tontu woo ci léegi sa son bi tontu ci lan moo tax yow mi nekk Madina nga mën a dem ziyaara yonent bi man mi nekk Sénégal aw ma sañ-sañu ñëw ziyaara yonent bi lan moo tax loolu yow kan moo la autorisé nga mën koo ziyaare ba noppi autorisé wu ma mën koo ziyaare man mi nekk Sénégal te ñun ñaar ñu bokk yonent bi yow li la may nga ziyaare yonent bi ci baatu fa zuuruwaa jiñ la wax ba tax nga dem ziyaare ji yonent bi man fa zuuruwaa jooju moo ma fa yóbbu ma itam am lu ma ko laaj te tontoogu ci dama koo laaj nasu Malik bi mu wax ne Malik dafa araamal tukki ziyaare bàmmeel nasu boobu laa koy laaj nasu boobu balaa débat bee jeex war na koo indi wala mu ne ma fi mu toll nii mënaguma koo indi su ko defee ma xam ne da koo mënuloo indi ma bàyyi ko mu wëri ko mais na indi nas bi imam Malik araamale tukki pour ziyaare yonent bi nas boobu dama koo soxla na ko indi waaw beneen bi ci des mooy fa zuuruha jooju bëgg naa mu firi ko fa zuuruha mooy seet ziyaare leen bàmmeel bu jege bi
wala mooy bu sori bi ak lan moo fiy firi jege ak lan moo fiy firi sori baatu fa zuuruha boobu sëriñ bi yaa ngi talbiis imam Buxaari yi waxul ne damaa aj si woon bind ka dafa ne bind naa taarix bi bind naa ko ci xabru yonent bi mu ne maa ngi ko bind fi layaalil muqmir nas bi dafa leer billahi dëgg wahabi yu ne ñoo mën a wax lu leen neex yow imam yow waxul damaa aj si woon da ngay wax rek li mu wax bu mu fi naan ba ma ajeeg yooyu dafa ne bind naa ko fii barab sangam laa ko defaree loolu kese la xastalaa nii li tax mu bind almawahibul laduniya boobu mi ngi ko dale ci bàmmeelu yonent bi fa la toog di ziyaare ba xaal boobu fekk fa ci la ko taarife yow nga dégg nasu Buxaari bi ma liir ko ba pare nga naan nga bëgg ci man daal yow dam waaw yow boo fàttalikoo bu fekkee fàttaliku nga bu baax loolu yow yaa ko njëkk a wax ci 3e fois bi nag parce que xam nga débat man loolu sax du ma ci jàpp nit parce que léeg-léeg nit ñi dafa am lu ñuy jëfandikoo ci débat dañuy jëfandikoo ay termes yoo xam ne dañuy jéem a déstabiliser seen ki ñuy waxanteel man loolu dama koy xam loolu dama koy xam di parce que léeg-léeg nit wax boo xam ne sax xëy na du loolu moo nekk ci moom mais fokk mu sànni trappe boobu pour mën a am dara loolu nit moo bindoo noonu mais ñetti kii yëpp yow yaa ko wax moo tax may doog a riposter moo tax may door a tontu parce que itam man xam naa ne sama réponse man xam naa ne dafa diis moo tax bëgguma woon a teel a egg ak yow foofu mais nag vraiment laatu shaddu rihal moom li nga ci indi moom foofu moom ay xabru nekku fa ndax bu dee xabru moom yonent bi fa zuuruha la ci waxoon kon xabru moom génn na kii dem ci barab pour sàkku fa xam-xam kooku ci jaamu yàlla la nekk kii dem ci jàkk pour sàkku fa xam-xam kenn waxu ko bu doon tey da am benn jàkka boo xam ne dañ fay jàngale xam-xam mën ngaa tukki dem fa jàngi xam-xam mais jàkka ja nga xam ne tuubu taxa as-salaatu fii loolu la ñuy wax loolu mooy li ñuy aaye bi ci des mooy man débat nit ki nu mu waxee rek laay waxee mais yow xam nga ne Mourtada li muy def war la parce que mënu jàpp débat ñu wax ma ko xam nga man groupe bi dama cee génnoon parce que dafa bari ay message te dafay fay sama téléphone gisoo soo ba tey sama téléphone day fay ak fayat même ci biir débat bi day fay di ñëw may di waat ndax message yi dafa bari moo taxoon ma retiré wu ci groupe bi léegi biñ ma woo nag ne Mourtada nee na dafa bëgg def débat ci masala bi te kuñ ko jox baax na ma ne leen dugal leen ma ci ñu def ci débat ñu jàpp débat ba jour bi ñu ne Abu Souleymane ndax xam nga yooyu ak ala kulli xaalin yonent bi dafa wax ne ayatul munafiq salaasa ida haddasa kadab wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana xamu teel ma kaa wax ca teel parce que man nekkuma ci ville bi damay déplacé wu ñëw ci ville bi tey damaa ñëw fanaan si fii pour mën a am connexion parce que mënumaa débat bu ma nekkee village ba du ma mën a débat ndax bu ma envoyé message mën naa toog 15 minutes door a ñëw mais lu mel noonu bu ñëwee nga changé ko kooku loolu du dul yëfu góor daal du yëfu góor loolu la rek mais man saaga man du ma di saaga de xëy na léeg-léeg sama waxee tàng rek wala ñu wax ma fayu mais wolof nag nee na xamul ku fayu ku tooñ la xam nee nañ wolof xamul ku fayu ku tooñ la xam mais nag maa ngi jégalu bu baax a baax ci lépp loo xam ne wax naa la ko muy lu ñagas parce que seetlu naa ne itam bëgg nga lu baax vraiment sawar naa di débat ak yow ci ay masail ci wàllu xam-xam parce que débat bu ko par loolu lalu rek dafay baax mais nag masala bi ni nga ko déggee moom vraiment déggoowuma ceeg yow parce que laatu shaddu rihal moom mbiri jàkka lay wax waaye waxul mbiri bàmmeel ak mbiri beneen place